par rapport ak attente projet bi. par rapport attente projet parce que bëggatu ko gëmatu ko. bañ na ko yow boo nekkee homme boo xam ne homme de confiance Sonko nga wala yow ku gëm projet nga di ko doxal sax Diomaye da lay bañ a gis da lay bañ a dégg. waaw Diomaye xam nga Diomaye sax Diomaye moom dafa existé wut ci loolu noonu moom mooy candidat bi moo jàll waaye du ko ñuy waxal ndax xam nañu moom du ko xam ne am na lu mu si doon ci mbir yi bañ ko ciy waxal dara. moo tax Sonko boo dégg ci biir xam dafa naan la suñu wax ak mën a leen indi leen ma sama candidat kon Diomaye na ma yàlla baal waaye bu doon mën a benn obsédé bu ma jël di teg ak teg rek. indi leen ma sama candidat ñu dugal ko ci oto indi ko. ci biir prison bi Sonko wax ko li mu koy wax. Sonko nag ñi waxam yéen ñi may seetaan xam ngeen li ma leen di wax man Sonko keroog bi def première déclaration di wax ci sama candidat ma wax ko nangam ak nangam ak nangam Sonko ni mu doon arto Diomaye ci keroog seen première déclaration Sénégalais yi bari bàyyiwuñu ci xel parce que boobu loolu mënu dugg seen bopp. ni mu doon arto Diomaye Sénégalais yi bari bàyyiwuñu ci xel parce que loolu mënu dugg seen bopp Diomaye daal premier objectif am bu Sonko na président de la République wallahi wa rabbil kaaba. deuxième objectif am mooy nan lay def pour doon président de la République 2029. mënta ne faat moom Diomaye lii da nga la bëgg nan lay def 2029 bu Sonko bokk bu Sonko doon ci élection yi ba Sonko doon président de la République nan lay def man pour doon ko ñooñu nag ña ko ci jàppale te mu gën leen a bëgg mooy te Sonko taxaw existé ko ñaari mbir dong ku la joxal toon ni palais loolu ne président toon décret ne la ñaari nit dong laa soxla nga dindil ma leen muy Diomaye muy Mimi Touré nga jëlee ko suñ kuréel gi ñu jiite keekat dana am ay documents confidentiels lu nu gis ñu jàpp ne daa luubal dara ci xaalis ci université ba ñii da lañ bëgg nga dindi leen fi ñii dong la soxla ci moom mu xëy dooleel kële yónni kee mu dem Brésil ca sommet boobee ca ngoon nga mu bindoo këyit ne Mimi Touré yaa jiite ne lay xeex. may béy màkk. ah à part ça nag comme béy màkk yi mu ne xaw ma fa kii béyee maanaam yéen waa Diomaye président Diomaye lii mu leen di jox nii man xam naa dañoo ko doyee dara yéen gëmu leen développement gëmu leen li ñuy wax xeex ngir jariñe wala jariñ yéen li ngeen gëm mooy ay intérêt personnel ngeen gëm yéen Diomaye président te fukki béy màkk yépp suñ ko la jëlee woon jox ko kenn ci ñoom du ko doyee dara ndax da koy xeeb kuy wutub xaalis ci état béy màkk doyewu ko dara ñun xam nañ li ñuy wax baax kon. Allez, maintenant place aux choses sérieuses. Yaya, on va parler transfert. Ok. Le transfert le plus important de ta carrière, c'était Barcelone-Manchester. Absolument pas. Ah bon? Bah c'était celui d'avant, Monaco-Barcelone. Non. Ton transfert en Grèce? Didier. Moi j'en sais rien, moi. Il y a bien dû y avoir un transfert important dans ta vie. Bien sûr, c'était avec Ria Money Transfer pour envoyer mon premier salaire à ma famille au pays. Diomaye mi nga xamante ne moom lañ ko tuddee amul parti amul mouvement. loolu tubaab naan c'est incohérent. c'est incohérence mënul weesu loolu. c'est incohérent. Diomaye coalition bi moom lañ ko tuddee. ña nekk ca coalition ba ñii am nañ parti. ñii am nañ mouvement. Diomaye mën ko tuddee. amul parti amul mouvement. waa léegi ñoom bu ñu xëyee dem ak yëf yi fu Diomaye jëm. ba pare wan ginnaaw bouclier bi nga xamante ne moom moo ko ngemb. waaw kay bu xëyoon rek dem ñoom ñëpp ñu jël seen yëf dem fu Diomaye jëm. maanaam lépp lu mu def ba nga xam ne ci wàllu maanaam àndoon ak nit ba mu yaakaar jox la. mu wëlbati ko doxal ñun ñii. ñaan suñu borom ñee def ko lu ko gën a rëy. waaw moom ñu ngi ko ñaan guddi. Diallo waxal ko loolu ñaan la war a nekk sax parce que boppam yaakaar naa ne day àtte ñaar ñu xeexul te waxi war moom bokkut ak nit ku am humanisme. maanaam ñi nga ñaan daal Diomaye ni mu def noonu. patriote yi ak ni mu ko dénk projet bi ñi ngi ñaan yàlla suñu borom dimbali Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ban def ko bëccëgu ndara am ba def ko lu ko war daaw bu fekkee ne ñee def nañ ko moom it ko xam ne baax na. ñi daaw ñun liñ bëgg danañ ko am te bu ñu koy am Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ak ñoom Diomaye ñoom ñëpp seen yoon du ci nekk kon ñoom moom bu tàbbi ci teen di am ñoom ñaan tàbbi ci teen booy bi ko doon monté. dégg nga ñoom moom bu ñuy ànd di tàbbi ci teen kon ñoom ñaan tàbbi ci teen président Sonko li mu bëgg dina ko am incha allah. patriote yi liñ bëgg dinañ ko am ndax jox nañ énergie joxe nañ énergie maanaam njëg gu tax ñu mën a jot cim réew te aussi yërëm na jaam ñi yërëm na itam population yi te gis nga bu ngeen gisee ñaari ab saay-saay parfois muy am ndam xam nga lu ko def comme saay-saayee dafa jëlul position xam nga yàlla dadul xool ni kii moo na ci dëgg kii demul ci dëgg kon kii na ci dëgg laa faral déedéet yàlla kenn ku ne li muy xool mooy li nga def ci énergie pour jot ci mbir mi li ngay joxe ndax mat na njëgu jot ci mbir mi sori salam gi yàlla wax ne ilal masjid aqsal si baarak naa hawlahu ci alquran dafa wax dama ko barkeel ak la ko wër lépp
du loolu la wax. ma tey ji nan la fa demee Palestine yi ñu ngi leen fay rey di leen dàq di leen tëj te ñu koy def ñuy weddi yàlla lañ ak yonentam lañ di weddi alxuraan parce que ñee dañoo def benn erreur mooy yàlla jox leen suuf mu tàll ñaay adduna bépp ñu dajale sii fii ne barab sàngam lañ leen bëgg a yóbbu adduna bépp lànk ñoom ñu nangu bañ dikkee ñu leen di jaay ay hectares 100 000 francs 80 000 bañ dikkee ñuy jaayoo mbaax di leen xajal ñuy dëkk te ñoom ñu dégg yàlla ne la tufsiduna fil ardi marratayni danañ yàq dëkk bi ñaari yoon wala taxluuna uluwwan kabiira danañ am benn puissance mondiale boo xam ne du ngeen xam ne fu mu toll mais bu boobaa bul nangu mu def ko ci sa suuf parce que yàlla yaa ngi bokk téere bi teg ko ci sa kanam teg ko ci sa sijaat di julli mu wax loolu moom la tufsiduna fil ardi marratayni la yàlla wax wala taxluuna uluwwan kabiira danañ yàq suuf si 2 fois danañ yor puissance mondiale di ko manipuler nu mu leen neex lànkal bu mu nekk sawet mais kooku comme yow moom def na ay manigance ki affaire am ba dikk toog ci sawet ah yàlla xam na ne kii jox na prix pour jot ci Jérusalem jox na prix aussi itam pour dóor ay bomb ci xaytaaw Gaza pour dóor ci bande bu Gaza et cetera kon noonu Diomaye duñ la bàyyee yàlla ndax Macky Sall bu ñu ko bàyyee woon ak yàlla ndégg mi nga doxal réew mi ma ne ko Diomaye ñun duñ la bàyyee yàlla Macky ko bàyyee woon ak yàlla ndégg mi ngi réew mi doxal suñ ne kon ñun yàlla lañ lay bàyyee saa yu ko neexee jëf ci yow ñun duñ la bàyyee yàlla duñ la bàyyee yàlla mukk ilaa yawmal xiyaamati dañu am position bu gën a radical bu raw bu gën a dëgër bu raw bañ amoon ci Macky Sall ngir nan la ñuy def pour Macky Sall jógee fi te yoo xam nga ne bu ñu defee ci Macky Sall benn ngir jëlee ko fi yow buñ waajee doo ngir bëgg a def ci yow benn jëlee la fi bu ñu defee ci Macky Sall fukk ngir jëlee ko bu ñu defee ci yow benn jëlee la fi lu yomb ci ñun la ñi ma àndal xam nga li tax ñoom duñ ko xeexle mooy ñoom bëgguñu Diomaye li Diomaye yor lañ bëgg mooy gâteau bi lañ soxla gâteau bi moom xam nañu ne ñoom dootuñ ko yor di séddale ñu ñuy sédd rek lañ ba faaw dootuñ ko yor parce que ay ci Sénégal pour nga doon président faaw ñu dem ci urne ya te ñoom pare wuñ pour dem ci urne yi Abdourahmane Diouf awale nee na day wut 1000 jàmbaar ci awale waxul loolu man personnellement man nañ ma jox Promosen ak Sonacet ma wutal leen 1000 jàmbaar man mën naa ko Promosen xam nga dafa am loolu président Diomaye yooyu tam mais as bi bëri wu ay at mais nag xam-xam moom yaa ma ko ëppale man yaa ma gën a xam la xew Promoset ak Sonacet ba ma ko joxee man ma ko joxee Jurbel ga ma dëkk ci région ba Touba dinaa jël lu ma téeméeri ndaw ñu ciy liggéey jox na sama carte léegi tey kay dem kaw la def ko defee kaw la bu yàggee ma am 1000 jàmbaar 1000 jàmbaar yooyu fay ci ñu bëgg ku leen liggéeyloo amuñu ku leen liggéeyloo dañuy jël sa carte wala loolu lu facile la man laa wax dinañ ma ko jox man ma wutal ko 1000 jàmbaar Promoset ak Sonacet loo xam ne la mbalit mi ci ngay liggéey personnel bi nga jël kenn xamul nu mu toll li ñuy fay ci nit kenn xamul nu mu toll bu la neexee dàq ni tey bu la neexee intégré ni tey yooyu noonu boo ko joxee nit mu dig la ne da lay wutal ay militants sa su paree ci kii la koy jëmee coalition Diomaye xam nga ne doo dem législatif moom loolu leer na ko moom du dem fii laa wax sax local yi mu du ngeen bokk li duñ dem mu xalaatuñ ko dañuy infiltrer ci biir Pastef la ñuy ñëw wut fa ne candidat pointé leen placé leen financé leen ñu wane ne ñii ay homme de confiance président Sonko lañ ñu dem jël maire yi toog na mokku na cell comme ni mu demee tey toog na mokku na cell jógi na fa mbir ma jëm mooy suñu demee présidentiel ñu nag fittiku nag taxaw def ak ñun faire face moo tax dafa jaadu dafa baax xam ngeen ne assemblée député bu mel ni Cheikh Bara na mu taxawee position bi mu am bu doon ne waxtu wii nii am na yeneen 10 députés yu mel ne moom taxaw léegi ne si mbir mi gën naa baax parce que kenn ku ne nga seeral ko nag taxawaayam ak jëfinam perte da ciy perte amul werante li mu def nii da ciy perte de bu baax sax bu dee njariñ li teew Cheikh Bara da ciy perte mënu cee ñàkk perte loolu moom xam na ko parce que am na position yoo xam ne ku ko jël jëme ko ci président da ngay perte. masolo macha allah ci analyse bi nga xamante ne nga ko en plus c'est vraiment pertinent et explicite dama lay bàyyeeg li nga xamante ne moom moo di laaj gu mujj gi rek ndax gis nañ réew mi ak fi mu toll ndaw ñi taxaw temb ngir bëgg ko soppi am yéene tamit mu soppeeku ci li nga xamante ne moom moo di plan yi leen tegal mais dafa mel ni mag ñi dañoo lànk ni ñu daal du soppeeku. bisu balaa ngay egg foofu. dañ ne Abdourahmane